salaamaaleykum mbokk Sénégal salaamaaleykum mbokk àdduna yéen ñi seetaan si seen bi di Baol TV nee naa leen bu leen fàtte abonné si seen bi di Baol TV day weesu actualité di weesu lamb di weesu théâtre di weesu lépp bàyyi ñu dara tey nag ñëw fii yëmbal seet si ki nga xam ne mooy ndaanaan tëj ba fat bi ñu naan ko général bu yëmbal ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokki internet yi ak mbokki àdduna. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay quoi di nuyu képp ku may seetaan di nuyu sama waa koñ ak ñëpp bàyyiwuma kenn ku lim juum. waaw général bu yëmbal est-ce que mën nañoo xam la mu boole ak làmb. waaw làmb lu ma yàgg bëgg la mooy loolu quoi yàgg suivre làmb tamit mooy loolu. mais làmb ji est-ce que am nga si ndigal. waaw làmb ji am naa si ndigal kay moo tax tey jii nii fu ma toll nii ma yegg sori. est-ce que mën naa xam làmb ne si la nga baate bu dugg si làmb ak tamit kan nga gis ba sa xel dem ci làmb ba nga bëgg làmb. waaw làmb tamit yàgg naa kaa suivre yàgg naa kaa bàyyi xel kii di sama turandoo général bu Malika ma yàgg koo suivre tam mu yàgg maa yóbbu stade yàgg maa jooyloo quoi ma see am plaisir boobu loolu neex ma quoi loolu tax tey jii nii ma pare pour dugg si làmb. est-ce que mën nañoo xam lan la làmb jaral. waaw làmb amul lu ma jaral na ma lu ne. mais lu war a def yëpp est-ce que yaa ngi koy def. maa ngi def lépp maa ngi entraîné maa ngi tëdd heure di yeewu heure. loolu est-ce que seen waa koñ xam na loolu. sama waa koñ a ngi nii sama dem entraînement fii laa leen di bàyyi su ma ñëwaatee tamit fii laa leen di fekkaat ñoo ngi nii. fa nga teg sa bët si làmb. sama làmb teg naa ko sama bët teg naa ko fu sori déggoo sama bët teg naa ko fu sori ñu fi nekk ñëpp ñeewu ma leen. mais saa yi daa tuuti si làmb nag. mais mooy loolu dinaa màgg xale la am foo bëgg a yegg moo tax ma lii quoi ma dugg si nii. mais làmb est-ce que xam nga du lu yomb de. waaw mais yomb na yombul mais mooy loolu dañ koy gérer ay xale lañ. est-ce que ñeme nga ko bu baax. mais déggoo li ma la boo duggee si dara soo ko ñemewul mën ngaa toog te ku ma xool xam ne dama ragal te xam naa fu ma jëm tamit xam naa ñoo fay fekk ji. mais saa yaa adversaire nga bëgg bëreel fi mu toll nii. adversaire yi bari nañ fi ay bébé surprise ñoom bandi géew bu yaraax ñoom ñëpp kuñ ma si jox ma pare naa pour bëre ak moom. mais est-ce que ñooñu diisul la ñoom ñëpp samay morom lañ booy ñu ma fi gis ñëpp kenn jaaxalu ma si. mais tamit nekkul lu la gars yi wër nii rek moo tax nga am envie wax nga naan booy jaaxoon la ak lii. barki sëriñ Ablaye laa la giiñal li booy kenn jaaxalu ma si booy yëpp ku ma si jàpp dama lay defeere. mais kañ nga mujjee bëre mbapat. waaw jos laa mujjee bëreel. seen làmb ji nan la demee woon. waaw làmb ju neex la woon làmb ji aseg naa la woon làmb ju neex su ma juumul kii moo ko tëggoon Baye Zal. làmb ji est-ce que mujjee naa àgg. mais làmb ji yegg na kay ma daan ko jël bu rëy làmb ji maa fa gënoon rafet la jël. mais looy xaar tam pour jëlaat si gars yi. mais na ma gars yi jël gars yi ñooy daw de man pare naa bu yàgg. est-ce que ne ko yow yaa ragal. ragal yi lan ragal. dafa mel ne yaa ragal gars yi de mais xam nga ni gars yi soo leen laajee rek ñu ñëw. gars yi nañu ñëw déggoo pare naa kuñ ma jox ma pare naa pour bëre ak moom daw ma kenn. mais lan ngay wax sa morom lu mbëri ak tamit est-ce que làmb da nga see dugg pour dugg nii rek pour émission wala làmb da nga see dugg pour jël roi des arènes wala la moo la booleeg làmb. waaw gars yi damaa bëgg ñu xam ne làmb dugguma si pour ay comédie ak wala surtout demul lii nii invité damaa dugg si làmb pour lii roi bi quoi ndaxte roi bi yoon la daa jot pour mu dugg yëmbal te incha allah dama koy jëli. mais est-ce que xam nga loolu la ko mën a may. mais xam naa lu koy may te maa ngi si lu koy may xam naa ko te maa ngi si te incha allah waa yëmbal lañu xaar. est-ce que xam nga waaw da nga liggéey lu bëree bëri. mais liggéey la lu bëree bëri. waaw xanaa déggoo lépp liggéey la te maa ngi si te incha allah lépp fay baax dama koy jëli ji. mais li nga wax foo ko teg. mais fu leer naa ñu laa ko teg comme que affaire yi lan la xel mu sell
xel mu sell la laaj te maa ngi xel mu sell jeex na kay. noo nekkee xel bu sell. mais dama kaa xam nga nit ku nekk lu nekk sa bopp nga xam man damaa xam lu nekk sama bopp wóolu sama bopp wóolu sama doole wóolu ñu nekk sama ginnaaw. mais est-ce que am nga ay technique yu bëri est-ce que xool taxawal seetu rek xool ni ponkal nga rek ngay bëri ji. non même pas boo yaa ngi nii làmb yu ma fi bëri yëpp gis nañ ko lii bu nekk ak nu ma koy daanee mbër bu nekk sama làmb yëpp boo yaa ngi nii gis nañ làmb yëpp seetaan nañ làmb yëpp. mais lay wax gars yi ak tamit la ngay wax sa supporter ak après la ngay tàggoo pour nga xóotal débat bi wax sa jëm bopp yow. waaw sama supporter li ma leen di wax ñu gën a jàpp quoi ndaxte am na ñu demoon sama jàpp ni damaa lii nii damaa bàyyi bëri te bàyyi moom amaana ay mbir la woon quoi mooy loolu te maa ngi nii le retour de général def naa retour quoi gars yi dañu xam loolu. mais lay wax sa moromu mbëru yëmbal yi loo leen di wax. waaw sama moromu mbëru yi ma leen di ñaaxaar rek ma leen di ñaaxaar dañu gën a lii quoi yokk taxawaay bi quoi mooy loolu. est-ce que fii ñëpp boole nañ doon benn. fii waaw fii moom wax dëgg yàlla li ma gis nii baax na quoi ndax ñëpp ñu ngi lii ñu ngi jàppalante suñu biir moom wax dëgg yàlla. loo leen di wax seen mbër boobu di Diop 2 ñu gis mu voyage di uti dooleem moom tamit soo amoon loo koy conseil la nga koy conseil. waaw Diop 2 lu ma koy conseil mu bañ a naago rek te mu def ndànk si combat bi loolu laa koy conseil quoi bool bi ngeen am de. mais bawal bi kooku day bawal. kooku wala 100% si ndey ak si baay. waaw baa ñu kooku du mbër. na koy indi de. kooku fecckat la du mbër kooku ay simb yi lañ ko xamee ak ay soirée ñu mu daan. mais ku mu daan saay daanu koo xam ne Diop 2 daanu ko. daan na fi mbëru yëmbal de. waaw mais ñaari mbëru yëmbal daan na leen. ñaari mbëru yëmbal la daan muy kan boo yëmbal 2 asafla boo yëmbal ak kii ne Alioune Seye Junior. ñaar ñooñu la daan mais saay da koy jëli affaire làmb la lépp làmb la. mais est-ce que yaakaaru bon est-ce que yaakaaru waa yëmbal ay nooy neex ba jàpp ni fii la buntam heure bu amee lu ko métti rek ko jàpp ni fii la ko war a fajee. ñu ñëw te seen tawaat ak Diop 2. déggoo li mu wax Mor Kang Kang laamu ji lay teeralee laamu ji lay mujjee dugg yëmbal lambam ji nii incha allah. mais foo teg loolu si mystique wala si ay bagages wala si entraînement wala foo teg loolu. affaire déggoo affaire entraînement la te saawaay dem na da koy jëli ji dañ ko xaar mu ñëw su ñëwee incha allah dina indi lépp. mais boo ko doon digal si état de forme mooy état de forme nga jàpp ni moo baax pour mu bëreeg moom ak Mor Kang Kang. Mor Kang Kang nii pour l'instant nii na yokk masse quoi ndax xam naa su yokkee masse gëm naa ni fu mu jàpp saawaay mooy loolu leneen la ñuy wax. mais tamit loo wax si li nga dégg temps yi polémique bi si Ada Fass ñaa Ada Fass day bàyyi bëre mu naan du bàyyi bëre ay ñetti làmb lay bëre loolu bitaay psychologique la wala da nga gis day naxante wala lu mu gëm nga jàpp ni. Ada Fass day nax mbër yi Ada Fass day naxaate te ñu mënuñ ñoo nax ñun waa yëmbal mënuñ ñoo nax quoi xëy na waa Fass la mën a nax mais ñun kenn duñu nax ndax loolu yàgg nañ ko fee dégg mbër yàgg na fee taxaw ne sama bëree làmb ji damay arrêté bërit te ñoo ngi nii ba tey làmb ji mooy loolu de neexut a bàyyi de gars yi dañuy wax lu leen neex rek mooy loolu. est-ce que demul ba gis fi yoo xamante ne neex ko si làmb wala maa nu mu demee noonu ba mu gis ni daa war a bàyyi bëre. déggoo lim la wax Ada Fass ni nga taxawaat ne ma waxoon nga ma ko Ada Fass parewul sax pour bàyyi gars yi lay nax nii barki Sëriñ Ablaye Ada Fass parewul pour bàyyi li ma laa dama kaa xam bu baax te fu leer naa ñi laa ko teg. li nga wax si kanam lañ koy gën a xam ndax moom mu taxaw moom ndey mi wax ne ñetti combat a dese yaa nga taxaw dindi loolu xëy na li si kanam rawul yi bët. waaw mais ay li si kanam rawul yi bët mooy loolu. waaw baax na tamit sa turandoo Général Malika am combat moo jëm téere am mbër bu danger bu soxor sax moom tamit loolu boo amul loo koy wax tamit ak loo koy yóbbu loo koy wax. waaw mais sama turandoo waaw dama koy conseillé rek mu moytu loxo saawaay de saa yi mën na dóor de loolu daal laa koy wax quoi. ndax saa mais da ngaa ne lijjanti yooyu de. mais saa nee na jëm téere fu mu taxaw rek su taxawee làmb ji du yàgg. déggoo saawaay champion la yëmbal amul mbër boo xam ne tapet la yëmbal amul mbër bu tapet ñëpp dañoo am fit te général su la nee dina ko lii da koy jëli jàppal ni dina ko jëli. waaw baax na léegi lay wax sa dernier kàddu nga tàggatoo ak gars yi. waaw sama dernier kàddu li ma wax gars yi rek gars yi nañu jàppaat rek mooy loolu quoi comme que koñ bi mooy loolu mën naa ne gars yi ñu ngi lii quoi ñii naan neexle laa dëkk ñii naan boo xalaat laa dëkk quoi mais bëgg naa ñu xam ne daal en tout cas daal général yëmbal la dëkk doomu yëmbal la. est-ce que xam nga ni mbër tamit waru ñoddi ay seede. nga ne. est-ce que xam nga ni laa mbër waru ñoddi ay seede.
mais ñoo di ñàkk a ñoo di ASC moo tax ma taxaw présenté man Yeumbeul laay présenté wu ma bu xalaat présenté wu ma neexle. ndax mbër boo xewlee bëgg nga ñëpp génn muy ASC boo gis bëgg nga mu génn moo tax ay nekk mbër naan fi laa dëkk loolu tamit day xaw a métti si yeneen gars yi da ngay am contour ak yëpp te mbër booy représenté sa dëkk da bëgg nga ñëpp génn nga xam ni ñii ay doomu Yeumbeul deret bi lañ loolu tamit loo ci gën a waxaat gars yi ak looy waxaat supporter rek ñëpp si loolu noonu. déggoo supporter yi ñoom laay waxal man nekkuma mbëru bokk xalaat nekkuma mbëru neexle man mbëru dëkk bi laa mbëru Yeumbeul laa Yeumbeul laay teewal Yeumbeul laay présenté su ma xewlee bëgg naa waa Yeumbeul yëpp a génn loolu laa amoon lu ma leen di wax. waaw baax na lay tàggatoo ak ñooy sant ak gërëm. waaw affaire yi maa ngi sant Abdou bu baax Abdou Khoule gis naa sa taxawaay quoi ndax xam naa ne affaire tey jii bu demee ba toolu fii nii lépp yow la di sant tamit sama nijaay Abdou Aziz Diop gis naa sa taxawaayam bu baax si man ak sama gaay fii nii ñoom papa ñoom Babacar ñoom boo Yeumbeul 2 ñoom ñëpp maa ngi leen di Moussa Ndiaye gaay yëpp bàyyiwuma kenn ku lim juum ñoom ñëpp maa ngi leen di lii ñoom Thiass ak ñoom borom daaru gaay yooyu yëpp maa ngi leen di nuyu quoi dañoo joxaat seen wàccuwaay. waaw baax na gars yi ñu ngi leen sant di leen gërëm di sant tamit doomu yaay Wally Seck muy Pogno business moo ngi nekk fii États-Unis waaw tamit gars yi di nuyu tamit kii Libaas sama doomu nday la sama mag la sama rakk la quoi ak yaaw ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ndaxte mooy loolu quoi ay ñoom amen njool mi xam xëy na ku lim juum quoi mais mooy loolu ma bàyyiwuma kenn gannaaw koñ bi Ndiaga Diop na génn jàppale ñu waa koñ ñun moom la ñu am mooy sunu gannaaw nañu jàppale soxla nañ jàppale lool gannaaw koñ bi dañu génn jàppale ñu mën nañ ko mais dañ ko dul def nañu génn jàppale ñu ndax suñu jàppale wu ñeneen la ñuy génn di ko jàppale te li ngay lii si àll ba mën nga ko lii xañ na si biir waaye dañu jàppale. baax na gars yi ñoo ngi leen sant di leen gërëm nee naa leen seen bi day weesu lamb day weesu actualité day weesu théâtre day weesu comédien nee naa ñu waa Baol TV bàyyiwuñ dara dinañ wax gars yi ba beneen émission ak beneen daanaan incha allah. gars yi nee naa leen bu leen fàtte abonné yomb na trop nii kese la ba abonné nga bës cloche bi bu bësee cloche ba pare nga wàcc bës jëm baaraam boobu ngay gis boo paree nag partagé ko nee naa gars yi loolu yomb na trop da ngeen bëgg bës jëm mais da ngeen koy fàtte. nee naa seen day weesu lamb comédien actualité waa Baol TV bàyyiwuñ dara.